moom suñu waajur sëñ Moussa suñu koy siyaar baax di siyaar bàjjam liggéey nga xamante ni léegi bi may ñëw maa ngi seetaan sëñ Sall mi daal di mu chef Béthio naan sëñ Abou Baraka sa ñëw gi bu jaakaar ne mukk dañ ko yeew dañ ko tam dañ ko jom waaye àll yu yow tamit loolu laa wax doomu Cheikh Mamadou Mourtala yéegi teew ak soxna nit bu jaakaar ne mukk alal moo la ko may wala dara ja moo la ko may jàppale na nga ko tàmm rek. waaw dama ko tàmm rek. maa rëcc. cant gi ngay sant seen Saliou. di ko sant Cheikh Béthio. sant leen yàlla yi. ci teewaay bi ñu teew fii. ndax yàlla dogal na politique moo tax ñu xamante. waaye ay valeur moo tax ñu jàppante. mu nekk nag lu commencé tumarank ak jamono ji. mais yow danga ko feese del. te loolu bu ma ko waxee yow xam nga li tax ma wax ko ñi xam tamit xam nañu tax ma wax ndax yàlla dafa doon ngay gën a gis nga Abdou Mbacké daal si nga du wooma ne ma il faut que nga fekk si bi mu ñëwee mu ne ma kii barki démb laa jógee këram Touba comme que yàlla dogal na Touba la dëkk yow it yaay coordinateur parce que Touba il faut que ngeen xamante bi yàlla dogalee ñu xamante ma invité bureau Pastef Touba bi yëpp sa kër nga toggal ñu añ ma présenté le bureau Pastef ne leen àll yi dafa am yéene jàpp ci liggéey bi ñoom ñu tàllal loxo nga ñëw intégré wu ci Pastef Touba waaye li ma naan ku yokkul yaa wàññi bi nga ñëw Pastef Touba ba léegi li nga fa dolli Pastef Touba yëpp xam nañ ko mais Sénégal yëpp xam nañ ko ba li gën a fës mooy suñu meeting 2023 boobu le 10 février 2023 yaakaar naa mooy bu ñu doon bindaat mémoire Pastef bis boobu la nekk mooy lu kenn dootul fàttati ma ne la mooy xare ba ci l'islam bis boobu mooy xare ba ci Pastef bi Ousmane Sonko waree ñëw Touba xel yëpp sa kër la daal ku ñu saalal fa président Ousmane Sonko jamono yooyu ku doon calcul doo daal Ousmane Sonko mais yëngoon ci dara da nga ne lépp luñ fay lekk mën naa koy joxe sama alal président de la république bii tey maa ngi woon sa kër yow gis nga jamono dajale bëri na lool kon dañ lay ñaan yàlla sàmm sa ànd ak Bassirou Kébé gën a feesaat dellu ci sa ngor ndax maa ngi dégg fii léegi am ñu ñaanal Bassirou yàlla nekk président de la république mais man tamit dinaa am yàlla na ko nekk ndax mën na koo nekk yi mais après présidence ban ko nekk xam naa mu gënul gëral xam naa mu gënul gëral bi yàlla dogalee ñu limase ko ndax yàlla dogal na man bokk naa ci nit ku yëral muy def sport wala muy def leneen lu doon def rek ma ne ko Bassirou est-ce que dàquñ la man man maa yaakaar naa dàq li ma waaye li ma waxoon sama benn émission rek Ousmane Sonko ñi ànd ak moom wuti pouvoir ku leen xam doo leen xoppatal ci décret ndax faalewuñ décret Bassirou exemple la ci kon acte bi ñu ko teg ci am na noonu ndax damaa jëlee sa alaaj bi yoon rek mooy maamam mais am njàngam ak liggéeyam rek may na ko du topp ci ginnaaw kenn ku yàlla jot valeur yi mu def ci Ousmane li wóor boobu mooy gisul Ousmane bàyyi na ko yàlla ndax maa ngi dégg fii léegi àdduna sëriñ la waaye sëñ Moussa bi mooy maamam sëñ Moussa bi doy na sëkk jukki na mooy sa maam nga fees ay valeur kon dañ koy ñaanal yàlla moom suñu borom sàmm ko ba yéene am ci liggéey réew bi yëpp suñu borom mat na li ma doon wax laay waxaat rek Ousmane Sonko ñi gën a baax Sénégal ci ànd ak moom te kenn am tan moom gën mu say bët fu mu la jaarloo nga jaar ñaan na moom dañu lañu réer mais ci ngor la ñu àndee kon Aliou ñu ngay ñaanal yàlla suñu borom sàmm Pastef Touba yëpp kontaan nañ ci sa intégrité ci Pastef Touba te jigéen wuñu ku ñu jing te ànd naa ñun ci ngor ànd naa ñun ci diggante ànd naa ñun ci dox na sa bopp kon jeex tak jaratuma waa gi nga xam ne yaa ngi fi représentant yi marché boobu sëkk ndax lépp lu fay sànq defar yéegoo ci wutal ñu ay mandataire mais li ñu lekk sax yaa ngi koy def suuf kon loolu ñu ngi sant ñu ngi di gërëm si Abdou Mbacké xam naa yebal na suma liggéey yebal doom ndax loolu mënu ko weesu teew waaye bi may ñëwee bi ngay woo photo bi baa dem la ana àlli loolu jég bu am teew la ak jàpp bu am teew tey ji nekkoon Sénégal moo koy àndee fii daal koo fi gis sa jikkoy bopp moo ko fi indi kon dañ lay ñaan yàlla suñu moom sàmm la ba lii nga yàgg koo wotee at ndax lii bokk na ci tànn war laa jàpp lii ko mënu ko weesu ndax bu doon ñeneen ñi ma xam ne ay wut nañ benn sëriñ ah tey jii yaa ngi xam ne nekkoon démb barke Cheikh Béthio jël soit la jamono dina am fierté ci yow bu baax a baax a baax ndax xew-xew jamono toppoo
li nga topp rek mooy sa diggante ak Cheikh Béthio te ñun ñu fekk ba France fekk na ba sa kër Bordeaux xam nga ne ku fu ñëw jëmee Cheikh Béthio moo koy yàlla te loolu mën leen di seeral baax a baax. asalaamaaleykum. macha allah lii